Ko xamne dara du ci
dans le monde de la vie, de la femme. Je vous remercie pour votre soutien. Après, je vous remercie.
Thank you.
Ni jalan sudah
Jérusalem. Nous avons dit, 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 nous avons Moi, je suis un homme qui m'a envoyé à la maïsie. À ma femme. Je suis un homme qui m'a envoyé à la maïsie. Moi, je suis un homme qui m'a envoyé à la maïsie. Je suis un homme qui m'a envoyé à la maïsie. Je suis un homme qui m'a envoyé Vous vous dites qui
Yalla ñepp yokku
yalla nek debam yalla nek bur yalla nek bur yalla nek djum bi jahil bi musawa sallallahu alayhi wa sallam ci do non nak wala dal waqul lim djum ni yalla ñu azra jaral police nabi oui Abdou Cheikh Saadou Abdi ñu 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 té dama ñu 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 ci Sénégal ñu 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 té bañu ñu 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 té dama ku ñu mëna né ñu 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 toore ay tan nak ki ñu wone ci té moy paal ma al hadji rawal wa né na defene keste li loxom bu tibi mom ak mbottam ba seññum ba xaritam ba shaxsi hadji wali né dara ñina ci ñu ñi nekkali wax na ñu ñu ñaan ñoo la ma tan bu bi ci alquran alhamdulillah rabbil alamin kon ñu ñu sunu azia tata diko yone tiya bayo no kel yalla na yalla defal dañu bokk na dari tan ko la boy dal ci jeri rasulillah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam وأن محمدا عبده ورسوله
نور محمد أن عبده ورسوله الذي ختم به الرسالات السماوية فاتح أستغفر الله التي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله دليل إذا تصحيت كرو صلاة الفاتح دوبتي غير قبيان يالما بسم الله le calé
ni l'idée qui voit la communication, et ni l'idée qui voit la culture. Intercommission bon, dis-moi, qui nous parle, qui a donné nous référentiellement, qui dit les paris à lui, nous faisons l'ennemi qui s'est libéré. Nous t'amenons ni c'est le Hajj Malé, nous qui jouer. D'abord, nous disons que c'est le nous continuons œuvre de propagation de l'islam, nous l'avons maintenu. Mon le Dieu mission, moi c'est le nous t'amenons ici. Nous qui venons et qui confirmons que nous disons que Baba Kashi, Allah Anhu, nous organisons un forum, nous disons que nous disons que bayu ci noppé ñu top tanku suñu maam Seyd Mohamedou Mansour ngir feeñal dimension intellectuelle bi mu incarné feeñal dimension spirituelle bi mu incarné. Nous sommes joués et nous sommes dans ce qui est le réel de nous. Nous sommes connus quand nous sommes dans le diamant, nous sommes dans le diamant, nous sommes dans le il est physique, non, je ne donne pas de référence. Je connais Amnène, Adi, Sata, moi, référence, ta'ala wa barakatuh. Al-Hajj Malik Sif Abdelaziz Seyd Dom Seyd Sofke Seyd Jabot Nili Andando Biyekket Nuyo Tête de Bukawi Diko Tek Kisou Loko Coordinateur Abdelhamid Mokekko Kisou Loko Nyoutubi Seyd Mak Yalla Yalla Katana Lep. Nous avons été nous avons été nous avons été et Allah fait le musulman Cheikh Al-Hajj Malik radiyallahu anhu qui liguez du riz, nous liguez Batabakh Aïnit Yomel Nimon qui kham kham, qui dit quoi, qui yalla Batakh Nimon Al-Nek Bafawu est exemple de Yohamdi Adil Yébelen Tijani Rennak, si l'imam Niyu Tambel, le musulman qui kou khamni nous bokkul diine ñu ko gëna sopp ñu bokkul diine di ko xamni ñu bokkul lo tay ak ñu ko gëna xop sopp gën ko fonk sax bo leew ci ñu bokkul tay ak imam
Cheikh Alhadj Abdelaziz si mu mel ni dundam dafa war di bees ànd ak seet yépp loolu dañu bëgg mu génn tey insha allah comme ñu génne woon ci suñu maam bi baax di ak Cheikh Alhadj Mohamed Mansour génn ci suñu maam Sidi Aboubacar si radiallahu taala anhu pour ñëpp xam ni la wayu libyen ba waxoon ni rafa'u liwal islami fi garbi duna garbin gada ka sharqi bi lisqaani woykat bi dafa wax ci wax bu gàtt ni Cheikh Alhadj Malick njabootam liggéey na liggéey bu yaatu boo xam ni ku ne xam ne lislaam wàccewul woon fii ci suñu suuf si suuf sa mu wàcce woon nag nit ñu doo ci suuf sa ñoo gënoon ci nit ñi mu ne waaye Cheikh Alhadj Malick liggéey yoon na liggéey yoo xam ni tabax nit ñoo xam ni seen poids mel na ni poids yi juddoo woon te dénd suuf yooyee mu mel ni kon loolu njukkal la bu jullit yeeg taalibe yi ñëpp amee Cheikh Alhadj Malick yàlla na ko yàlla fayal. Serigne bi loolu rek lañ ci doon teg si Abdoul Hamid wax ndax wax dëgg yàlla doyoon na xanaa li ñuy jox ndigal rek moo tax ñu ci doon teg loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi wax nag ci turu Cheikh Mohamed Moustapha Sy mi nga xam ne moo di jël commission culturelle Abdoul Hamid di coordinateur ñaari commission yi muy culturelle ak communication lañ daan naan. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalamu fi akmali wa akmali salawatihim wa ma'alihim wa ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din. assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaykum assalam wa rahmatullahi. ñi sant di bëgg kàddu ñi tukkee ci moom monsieur Ma Cheikh Abdoul Hamid Abdelaziz Abibak kàddu lool te yàgg jege lool te sori sori lool te jege muy dund maanaam ji nga xam ne moom lañu terale woon si di Mawlana ak Cheikh Alhadj Abdelaziz radiallahu anhu di sant itam suñu doom suñu soppe ñu suñu ñaari doom boo xam ne ñu ñëw ñu jébbal kàddu ak Moustapha Kébé di suñu jàbbaar waaye di suñu rakk ak Fadou Souba Diop di suñu doom di suñu jàbbaar Cheikh Alhadj Abdelaziz radiallahu anhu dafa di koo xam ne ni mu marqué jamono moo di as sëriñ wala am na jéego bu mu mas a jéego wala jéego bu mu mas a jéggi ñaara tax jamono nit ñi ci seen i diggante jàmmoo bu war a tëb bu tëdd mën a nelaw kuy dox ànd ak sago jënte la ngay dox te loolu nit mën a ko am ci dugub biir sécurité te mooy li yonent bi salallahu alayhi wa sallam wax ci xaditam ba man baata muaafan fi bëgg aaminan fi sir bi wa indahu kuuf yow bi fa ka annama xaaja dunia bi xalaafiriha nee na ku tëddu te la nelaw ndax yëgoo lu metti ci sa yaram waaye lal na du dëkkuwaay daluwaay la boo xam ne tuuti nga ciy wér sa wér la ca des lépp toogal waaye du wér gën ci wér sa wér ca xeltal ca ngay mën a nelaw waaye pes presse boo njekk fedd ci doo toog a nelaw nelaw du la dane
sallallahu alayhi wa sallam waye mu lay tam so demé bané fojé yéw sant yalla jox ko lamu mom da nga bëggol ci aduna yépp su doon téwé danaka 90% yépp laxtu lo mo waroon demam yu bari la masul toog këru diine yëpp ngay xëyee tubaabam jub lu toll su fa demee lu mu fa fekk ci mbaax ak leer gën ko saxal ñaan ca barkeel gën ko fekk benn si tubaabam am naa dafa xaw sax jafe nit di wax ci woy jural lu ni mel waaye am na mag bu baax mu ñuy wax Gorry Moustapha Kar di doomu Mam Mass Kar dalika al alifu billahi al kabiru dafa mas a ñëw see si góor bi 1986 ca Dakar fekk góor gi dem xombal ci robu magam bu ñu wax Cheikh Alhadj Mali Bow bokk ci mag ñu yaroo ci loxo turaloo muy Cheikh Alhadj Mali radiallahu anhu ajmain ñu ñëw nag ñu dalal ko góor gi xaw guddee ñëw ba mu ñëwee ba yéeg escalier yi ca Dakar ñu ne ko am na fu ma fi wutu de ma ne ah kenn la dina ko góor bu ñuy wax Mam Moustapha Kar wala Baye Moustapha Kar mu ne koo kañ maam lay dor du Mam Mass Kar marche pied ba nga xam ne fa la teg tàngam ba féete woo ko ba féete woon ko wàcc mu wañu bu ñu seet yi góor ci te jóg moom waxtaan ba la soob yàlla mu gëriñ ne nañ ko topp bu ana maam si na ko maa ngi ana xaaj maa ngi ma dina maamu lan basan ci buntu néeg bi nekk ci waawam ba ko muy julli fajar ñun ba suñu waxtu dellu jotee ñu dellu suñu kër maamu nee na ba mu toogee ba 3h20 du matin ne ko ndongu ñu si mu ne ko la dégg mu ne ko kaay ñu waxtaan mu ñëw mu ne ko fekk ñu ngi réew ci miir bi toog ci lal bi mu teg baaramam ci miir bi fëkk ne ko ndax mën naa tëg ci miir bi génn def mu ne ko ah xiyaasu wul de ci léw ci na si mu ne ko maa ngi lay xamal ne seen kilifa bu tedd bi yegg na foofu ci yàlla te bokk na ci sabab ya bari na waaye bu bitte ñëpp teg ci seen bët bokk na ca këru diine bu ñuy tudd ci Sénégal xëyee na tubaabam dem fa yóbbaale ay teranga toog ci suuf wala boog mu toog ci kaw waaye la daloon nitu yàlla te asujudul xalbiyu dalika alladi salla binnaasi imaman tumma rajaa ila beyti wa axada yataxassasu jawaniba jasadihi aw libasihi aw fawbi faqila lahu mada tatafaqal mada anta baaxi fa qala abhatu an qalbi li si doon na te marxala la boo xam ne su ko xol léegee ci diggante ma borom suñu daarin lee mu ne fu mu doon nag moom Cheikh Alhadj Abdoulaye Mam Moustapha Kar mooy wax mu ne dana ko dem ak teranga dana ko waxe njëkk waxe faa jur jëf la tëpp jëf la tëpp fekk dañ ne ko fekk ba suñu xawee gàtt xel te yàlla bu ñu gàtt xel daal ñu defe ne dafa ñëw pour yokk si defe boobu ñuy defe loolu waroo di yéenee loolu ba ko tax a fay loo suñu jëm dafa nekkoon ci lu ñuy tuddee leer mu yóbbaale bu dem loolu jëpp ci waa boore nga firndiwoo mu nekk xam lu muy jëflantee yàlla
ci digënté ma jàng ana goor gi ma nga Touba ana goor gi ma nga Jamalé ana goor gi ma nga Madina Bounass ana goor gi ana goor gi ana goor ma ngi fàttali ko beneen bés bi jël ma Madina Bounass melawee yaakaar naa wala Cheikh Yunus Yunus Yusuf Haydara mu ànd ak ñaari doomu bi di soppee ci dàq waa Wiss El Amin Serigne Barrow El Mansour ak yeneen ci ñu àndal docteur Moustapha Sow docteur Hadj Moustapha Diop jël avion dem wala dellu si ci bool si may doxan ci sama oto jékki-jékki suñ Cheikh ma tijaay naan ma tuum roxam ma sonul ma xale waaye ni ma gis ma ne ma ne taale yaa ci sëri Cheikh la mu ne ma dem koo ko man ko moom ma ne ba làngoo moom si ñaari ko bi bi Ousmane Cissé jékki-jékki taxaw ca yar ba ca teggin ne ca mbaax ke ci yiwu moom sëri Cheikh mu waa ci man ma ne muy sol chemise basin bu rafet ak tuba yi dakk chee oo bu rafet bu tuuti ay ñu bopp bi tabaraka wax man maay bu ne rek ama simaay xam naa kila soppa rek ak dila bugg rek waxtaan waxtaan dina ana ana góor gi dama dafa am fuma xëy tay dem am fi ñu def ma ne ko sax par avion la dene dafa def jaar yi kenn ci ñu ma tudd daal mu ne ci moom daal bu yegg bàyyi ko xam naa la ma ko newoon ci tubaaba lu la yàlla jox ni daf ko am bu tey mu di làmb tudal mu yàlla ci fu ne ak ku ne loolu bi séeri bu rëy beneen bi mooy ko si Cheikh wax 1979 fii ci bésu gàllu tubaaba ne ko bàyyi lu la yàlla jox ni daf ko am wax bu rëy loo jóge ci bu rëy te xam ne ba ñu sëri Cheikh bokkoon papa Mansour rek ma baadu di rabatin aleyka xasuudi ibna utiika bi mansabin mahmoudi madxan wa awfayta ahdaka lil xalifati baadama qad chaana gayruka min dawi taqlid madxan madxan wa dhanman qad samicta yow bàyyi mansu wala tëgun yowman bi musxin qawlatan li xaquudi في البدر أنت كما الحياة أي كالمطر في البدر أنت كما الحياة وبحكمة كالبحر إذ في الحلم كالجلمود فاعلم يا أبتا فاعلم وعلم المرء أنفع ما حوى أن لا أزال لكم أبر الوليد دار الدنيك دار الدنيك من الخمسية كبير سنتات الوقت يا نسال الليك li góor ñi waxoon na pënd moom su tegee ci yére muy yëpp seer rek te yegul seere fi gërëm na fëggal bu baax rek mu wàcc ki ngeen di waxtaane na jàpp njóoju la doon bëgg yàlla def ko ci diggal bi guddi ñëpp daan seere woo lool fa machal ixwaani palee i tanafus wa in waqaw fi baadi daka faqat tollu wala yoo xam ne daal bur ngeen fi amul bur amul amul bur amul fësal na tuubu am dem fi nga jot la bu topp bi waaye te bu defee ne bokkul ci li tax maa ngi sos bi ñu sos sos ko ci dëgg taxawal ko ci dëgg wan ginnaaw àdduna muy gis seen borom jagoon ñoo yàq ne nag yàq gi nag su fekkee ne su fekkee ne màtteye ko lal wala ñu ma neex moo ko lal te du ñuute jaam nañu tëddal ñu ñëw yee ñooy li fi mag ñu baax ñi tabaxoon sa ji yàq ni ko dëgg waaye yàlla dogal jaam njooju lam ci bugoo lépp yàlla defal na ko te moo di al mu aaxa bay noor ko al mu aaxa bay na ajee mbokkoo bu wóoroon telal ci diggante ñu seq toog yi mbokkoo
pour sincérité, la sérénité, l'équité de cette religion. Rasallahu, l'homme, le niveau de couper, il y a un commentaire.
والقائل أيضا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون والقائل في حديث القدسي من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب والصلاة والسلام الأتمان والأكرمان على إمام المقربين وإمام العارفين بالله وإمام الأولياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته وأصحابه وخلفائه الذين آووه ونصروه وآزروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون جعلنا الله وإياكم من المفلحين الناجين الفائزين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Thank you.